yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf président de la république Macky Sall tey la fas yéene mais bu wogosu wàcc ci ndox mi journal Le Quotidien moo ko bind ba bindal ñu dama nga jëm Kër Massar ngir xooli ak ni mi ku ji askan yu waame gi sonal démb la ko xam ne ca ndajam conseil des ministres Le Quotidien tegal ñu ci ne ca ndajam conseil des ministres ba sàkku na fa programme spécial d'assainissement ngir Kër Massar Soleil national xibaar boobee la xëy ci xëtamu njëkk mu di programme spécial bu Macky Sall di sàkku ca Kër Massar nee na it plan Orsec gi ñu déclenché ci réew mi ngir wàllu askan wi ci biir ndox mi ñu ci jëmbat yitte ju mag te gaaw ci diwaan yu ci mel ne Sokone Kaolack Ziguinchor Jiwaalo Palmarin Kees ak Ndar ñetti milliards yi état bi génne woon ngir taxawu ci askan wi loru ci inondation yi yéenekaay bi nee nañu tàmbali nañu koo séddale démb ca Kër Massar journal Enquête bind ne président Macky Sall mi seleng lu woon ci ndox mi jël na dogalub tooy ci xépp nee na dafay dem ci barab yi tàcc dëkk bi ngir xooli askan wi ci biir ndox mi Les Échos mottali wax ja ba wax ñu ne tey jii ci yor gi maanaam 10 heures ci suba gi ca lay dem Kër Massar la yéenekaay ne ko mi ngi jëm fu bari ay ñol-ñol terrain mii ne fa la fas yéene wàcc démb am na délégation bu bàyyeekoon ca palais ba wàccoon Kër Massar ngir demoon xoolali président Macky Sall la ko fay xaar bu fa wàccee Les Échos nañu lii xaar président Macky Sall ca Kër Massar weesuwul askan wuy dund ci guuta ak coona ne këri Kër Massar yi kër yu ca bari ñoo ngi ci ndox mi ba léegi bitig yu bari yu fa nekk seeni borom tëj ni ñu leen bu yàgg dundu ga lu ca bari ak njëgam yokku na ne lu ci mel ni mburu mi nga xam ne kilo bi mi ngi doon jar fanweer léegi ma nga ci ñeent fukki dërëm askan wi nekk ci biir ndox mi ku ca bëgg a traversé téeméer bu tojul dërëm ngay fay borom gaal gi ngir mën a traversé bu dee nag ay meuble nga yor ñeenti téeméer ngay fay ngir ñu jàllale la ko ba tey lu soxal inondation yi ci réew mi journal L'Info mi ngi ñuy informé ne Macky Sall amul jenn yitte judul ngàcc ndox mi ngir askan yu mën a dellu ci seeni soxla fast track la bëgg ñu demee ko ci ngàcc gi L'Observateur nañu député yi ci assemblée nationale te bokk ci groupe parlementaire liberté et démocratie mere nañu ko lool moom Macky Sall ne dañoo sàkk woon ñu woolu ci assemblée nationale ministre yi doon liggéey ci mbiri inondation yi ngir ñu leeral ana nan la ñu yore yëf yi waaye ci communiqué bu ñu def ca la ñu xamlee ne seen proposition boobee dañu ko rejeté lettre bi nañu moo taxit coow laa nga ne cobbay ci assemblée nationale te ki ñu ci gën a joxar bi baaraamub tuuma nag moo di njiital assemblée nationale di Moustapha Niasse naruta sedd nag ndax journal La Tribune mi ngi ñuy wax ne député libéraux yi ci ñàkkante ka lu ñu jëm forcé assemblée nationale mu jëfe waru garam loolee la ñu bëgg te ku leen ko bëgg a tere na nga xam ne bàkk nga njaag waa njaageen di Lamine Diack ak doom ja Pape Massata Diack bu ñu bàkkul njaagit njaaga ngi leen di bëgg a bàkk ci gàttal Sud Quotidien nee nañu ci xëtamu njëkk lu jëm ci coowal guerre li ñu doon wax ca fédération internationale athlétisme ba leen ci doon tuumal tribunalu France dëggal na tuumay corruption yi ci kaw Lamine Diack ba daan ko ñeenti ati kaso yoo xam ne ñaar yi lay tëdd alamaan ko it 500 000 euros enquête dina kay nañu doom jeyit di Pape Massata Diack daan nañu ko juróomi ati kaso yoo xam ne lépp lay tëdd jëlub mandat d'arrêt international gàll ci ndoddam ak alamaan ju toll ci 1 million euro mu di verdict bopp enquête dina kay jàpp na ne du yoon te it du jëfi nit source waa nañu àllarbay démb ci àllarba la ju xajam lool ci waa Njaageen 32e chambre tribunal correctionnel bu Paris la France daan na leen ay ati kaso alamaan leen lu jege 1 milliard atte baak layoo baak na mu tëddee journal Libération xëy na tëral lépp ci xëtamu njëkk ba wax ñu li ci juge yi wax ak daan yi ñu gàll ci ndoddal Lamine Diack Pape Massata Diack maître Habib Cissé ak Gabriel Dollé laat bi nañu bàyyi ba ñaari ati kaso doom ja juróomi ati kaso waaye waa Njaageen nee nañu ànduñu ci verdict bi ba tax dañuy def appel L'Observateur nañu appel boobee ñu def moo leen teree dem kaso